mbok julli di mbok talibe yi ci ligelu serigne touba serigne muntaha basirou mbake khalife general de mouride yalla fi yag lol tend ak wer ci ligelu serigne cheikh salim mbake khalife serigne salim mbake ci kilifte fou serigne aladji mbake khadimal khadim cheikh mohammed mbou ambassadeur serigne salim mbake mi serigne salim yar tarbiyeko di borom xam xam bu sel mo am bekte ak tawfiq di leer di wote besoup njukal serigne salim mbake bi muy amal samedi ñenti fan ci wer février 2023 ci geejeway rond point mor fadam parrain d'honneur serigne askia touré di bayam xaritam di sopem di wolereem marraine d'honneur soxna marraine faisal première dame du sénégal soxna ngoy fall askia ak yamay bodian sar atlanta amérique invité d'honneur serigne salou tune khalifa cheikh becio tune serigne kosombake dta 28 serigne bakke jong ahlul sirat al mustaqim serigne moussa sek ndawi asaliha ak serigne abdul aziz fall khalifa serigne abdourahman fall tilala ñu dérajalé bes bi jitu l'émission excellence macky sall parrain yi amadou ba premier ministre pap sagna mbay ministre andi nguy jay ministre duduka papa demb Bitey, directeur général de Sénélec, Serigne Fallou Fall, Tilala, Papa Modou Fall, directeur de l'emploi, Oumar Sambaba, secrétaire général président de la République, Abdoulaye Diey, directeur général AIBD, Tiernan Domba, administrateur de société, Eliman Lam, opérateur économique, Maître Baydi Sow, Serigne Khadim Djiné, nous Serigne Salim Bake, Papa Diop, président national Nouvelle Ère, Serigne Khadim Bake, référence, Serigne Khadim Bake, Kamal, Serigne Abim Bake, mon Serigne Bake Kadior, Serigne Modou Keman Diop, Serigne Diafara Sey, mon Serigne Salim Bake, Serigne Mohamedan, King Cosmétique, Serigne Youssou Diouf, opérateur économique, Serigne Djili Niang, Al Khouran, Ousmane Senghor, Mouvement.fr, Serigne Babacar Sonko, France, Serigne Salou Bey, Amérique, Serigne Salou Niang, Italie, Serigne Djili Ndiaye, France, Mr. Adama Mané, Gambie, Serigne Makhtar, Touba Tissu, ak Serigne Djili Fall, Sunouker, Marigny, Sokhna Khadim Bake Mas, Ministre Mariama Sar, Ministre Aïssata Tal Sall, Maître Nafista Toudiop Notaire, Sokhna Fatima, Mourou Business, Adjande Ndiaye Lamsal, Mme Serigne Babacar Si, Madame Koulibaly, Anne Tiambou, institution les prunel soxna nyanga madame bakke adja ndey magetchoun adja kinetchoun madame marie pierre fay fatou gueul diouf artiste soxna nafissatou saliou dia de france soxna khadiba ravena italie soxna khadindjay khadija imo ak mam jarafal mom serigne saliou mbake muy besum djukal serigne touba serigne saliou mbake khadim rasoul ñu ci rendre hommage serigne abdourahman bakke darou mukhti serigne mustapha absou mbake darou mukhti cheikh bejetchoun ak serigne abdourahman fall tilala besum mak la grande journée ndukal serigne salou mbake khadim rasoul muy besub sante besub magal besub ñaanal serigne salou mbake ibn cheikhul khadim ñenti fan ci wéru février 2023 geejeway muy besub wajum adjo ñu diko yegal jabotuk serigne touba geb rewatina jabotuk serigne salou mbake mbollem talibe yi rewatina dongo tarbiye yi ci biir rew mi ak bitim rew diko yegal mbokk julit yeb mbollem keur dine yi soppe yi xarit yi ak wolere yi ñu ñaan yalla kep ku tewe bes bu doon sa defaru tay ak ëlëk ci barke serigne touba cheikh amadou bamba khadim rasoul ci daraaje borom bes bi di serigne touba serigne salou mbake khadim rasoul assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh